may dagaan Cheikh Ibra Fall mi wane yoon ci sëñ bu mag bi binu moom jaaraama maam Cheikh Ibra Fall bismil qadimi may dagaan Cheikh Ibra Fall mi wane yoon ci sëñ bu mag bi binu moom jaaraama maam Cheikh Ibra Fall yaa weet a weet Cheikh Ibra Fall yaa làqu Cheikhu Ibra Fall yaa sës sa Bamba yaay kamal yaa kawe Cheikhu Ibra Fall ku di murit jugal taxaw te bul noppeeti bul selaw te bul gëmmentu bul nelaw farul nga way Cheikh Ibra Fall ku di murit ubbil sa daa te way ki tax ñu am rida moo wane yoonu Ahmada jaajëfe Seexu Ibra Fall ku xam la xew dana la wek ngir fa la Seexu Bamba teg ngir yaa ko teg fa ko yàlla teg mu teg la def la Lamp Fall yow yaa nu won ak tarbiya yaa nu xamal ak tarxiya yaa tax nuy joxe hadiya jaaraama maam Seex Ibra Fall yow ku la bañ naa rey këram ku lay sikal doo am dërëm ku bañ du nangu ay jëfam nan bëgg maam Seex Ibra Fall ku masta julli masta woor ba noppi yor gën gi fa yor te jàmb julli baa nga woor Seex Ibra mooy nanguy mbiram yow ku la bañ ñu bàyyi ko ku mën a doon ñu fàtte ko lu mën a yor ñu sopp ko di dund maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Bamba moo di asamaan Cheikh Ibra mooy suuf ci samaan ku teggi suuf jëm asamaan day dee ci mar waaye du naan Cheikh Bamba moom ab dëkk la Cheikh Ibra yoon wu jub wala ku teggi Cheikh Ibra Fall fu mu mën a jëm aw ñal la de tuute teemu lëm mbiram Cheikh Ibra Fall mi xam mbiram moo tee sëriñ ba lim mbiram jaaraama maam Cheikh Ibra Fall am tun wa sukurun Lamp Fall wa baabinaa yow Lamp Fall xurwatinaa yow yaay kamal jaaraama maam Cheikh Ibra Fall soror bi moo di Lamp Fall Cheikh Ibra moo di Lamp Fall Cheikh Fallu yaa di Sénégal yaa wane kii di Lamp Fall ku nan fi moom daa am ngërëm xoolal ma ko ku luy mbiram bu Lamp Fall doonul mbiram xamal ni làqugul ngërëm ñun ñëpp yaay sun asamaan bu la xamul dootunu naan yaa man sa kaw sa rak gi naan jaaraama maam Cheikh Ibra Fall yoon wi ku làq fii ngërëm faw nga jublu ay mbiram koo gis mu xibla ay mbiram war naa ni mooy borom ngërëm ku xam sa baatin day ragal jox nan la sun bopp jëlal yal nañu Cheikh Bamba musal ci réere maam Cheikh Ibra Fall ku jàng way yi yàlla na xam dunya wa uxra liy bëgg